muñ dafay xajaleku ci ñetti xaj muñ ci top yalla ba mën ko def lu melni muñ ci julli muñ ci koor muñ ci acc ñaaral bi moy muñ ci moy yalla ba nga bayiko lu melni muñ ci bokale wala ay bakkar wala ay bida ñettel bi moy muñ ci ndogal yalla ya nga xamantene mom neexul.